man sumbulu ma ngi sétane Sénégal live waxtan bi fofu la Sénégal live yeen nak mbakar ngeen ko ba yeenit yeen ngi koy kar ba ngeen ni waxtan bi fofu la Sénégal live kon légui lay doon Sénégal live kon légui lay doon ñewul doole yi way gi neew doole yi duñ leena ñëmé duñ leen ñëmé neewal doole ndax ñoo ñu nga xamne seen cadre ñepp dañ koy dégg té loolu amatu fi ci Sénégal man xamna né sama mag Cheikh Abdelaziz Dabakh radiyallahu ta'ala anhu daan na ñew ci Senghor né ko Senghor ragalal yalla man abdu ma la wax né Senghor ragalal yalla def bul def nangam bayyi nangam dégg na nga def nangam Senghor jogi fi mu konne ko ci Abdou Diouf du lek nger salol dara loko wax mo man Abdou mi xawma kagne lay wuy sama borom may def lu neexul sama borom man Abdou ma lank waye fofa la amru bil ma'ruf an nahyu bil munkar anil munkar yem ñun nak lolu lañ bëgg dundal dekkal ko te lolu ñok mouride ye ko bok ñok su ñeneen nit bok ci tijar yi ci tiwaawon ci cenaba ci medina gunas ci keur abdou aziz sall serigne abbas sall ba ci keur cheikh omar fodou tall ñun ñoo bok lolu kon nak lolu fokk ñu liggéeyé ko ba nga xamné aljuma ju jot iliman yi dañu dénoncer neewal doole gi ñi dool neewal doole nit ñi tuufi nit ñi diko jaay te naan la délibéré fekk du ay délibéré ay libre la wala ay kilo du ay libéré ay kilo la ak yu bari go sax te loolu ñepp xam ko wa naka la maire wala keneen ko dul maire am sañ ci ne suuf si ñu sulfi wajuri nit ñi na ñëw ñoom joxe nañ ko armel yooyu na ñëw luqati yax yi mu tasaaro loolu ñàkk or ba passé wu te loolu amuñ ci droit waaye waxuñ ko ñun maanaam fi mu ne nii addu kalpe gi bari na te ku ci waxul te yàlla tax yàlla dana ko digaaleeg yow kon nag ma bëggoon ñu xam ne loolu moo tax ñi nga xam ne dañuy jéem a dindi agara taxal ci diggante tariqa yi ak manaahij yi ak mafahim yi ñooñu dañu bëgg l'islam néew doole parce que su fekkee ne sëriñ bu wax ka ca des weddi la ne kooku xamul dara kon amru bil maaruf du am nahyu anil munkar du am ñoo lank wax dëgg ba jógee fi ndax boo waxee fene da ngay wax fen ba jógee fi rek ba yaakaar ne wax dëgg ba jógee fi moo gën wax fen ba jógee fi nañu dellu suñu diine te li nga xam ne mooy fondement mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar léeg-léeg am ku ñëw ne ma yow day li ngay wax ci mouride nag dafa ëpp te yow sa bàyyi nii sa maam nii nangam ma ne ko ah man day damaa gis rek alquran tagg ñoo xam ne jotewul ak ñoom dara wala bokkul ak ñoom diine te gisuma tagg yooyu wàññi julli dara mu ne ma ne ko du yàlla mu ne yaa bani israila udkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa ni fadalnakum ala alalamin yéen bani israila man maa leen yëkkati ci kaw ñëpp réew mi ñu koy doxal ni ñu war a toppatooyee ñi dëkk ci réew mi des na parce que nit ñi utiluñ lekk ba jën yi far leen lekk ba ñu ñuul bu di ko lekk jën yi
lolu falé wuñ ko kenn té amna solution Maroc Algérie Tunisie jamais nga dégg nañ ci mbëkk lutax ñom seen gouvernement yé ñoy négocier ak gouvernement yi ci Europe ku ci la jox leen ben quota né may nañ le nangami jooni ci ay nit ñu ubbi borom usinier ñew ci réew yoyu ubbi fa ay bureau ni ñi difa difaran difa bindu ku ñu tok ba gis na yow métier mi nga man dontalé yenu la dañ ci ex ñu téléphoné la ñëwul nga ñëw ñu défaral sey kay nga dugg avion ñu gungé la bës bo ñëw ñu téru la Sénégal te fofu lay tejé dañuy def lo xamné motax nit ñi ñak te moy ñaan am nga xaliss mayma dana xamul ni bu la may rek humna la ku ñuy may du massa may tour mo gën te tour nango xif ñaari fan ñetti fan di dundé yu ñak solo waye ngay wut lu am solo ba xif bi bala waye tay ci di bo dewe ci di mu mayma bo legge mu dem ci mayma di wu nanga ko de ñu yu ko wayay mo mo dan may dépasse manam rew mi am nañ jom mais jombulu ñu ñaan te yaram ñu li ñu jangal moy bañ maye dang koy def saare bu ñu ñoo tay ñëk ci may la dafay da ngay sumé ko xéx ak mom ñoko man gor la gor duñ ko may kon nak itam dañuy waxtaan ak suñ bop dañuy waxtaan ak suñ bop dem ngeen fi loolu nga xam ne tuba bi dañ ko def askan la ko ci yoonu salaam waaye ñoom dara taxul def loolu lu moy jaaxle ci l'islam ndax junne ata ngi ni ak juróomi téeméeri at am na kër yoo xam ne xale bokku jigéen bokku te bu xale bokku jigéen bokku kuy bokk ay màgget yoo xam ne ñu ci ëpp jënd nañ bàmmeel maa ñu may leen diine ji ñu koy doxal amul dara lu wax ci àdduna bi te jigéen bokku ca ba xale bokku ca tuba bi dañuy àllaa traité ba àllaa traité doctor mais boo amee nangami at doo koo fay ndax imaa da ngay lox waaw boo loxee di opéré ba lox ba ñëw nga dagg fa wartoon a dagg waaje dem fu mu wartoon def waaw kon nag kër yoo xam ne dangay dañuy seet rek ñi nga xam ne tey daanaka li ñuy wax sax xamuñ ko xanaa xamu ne mag moo fi gën a gaaw a jànnaxe am na ci ñoo xam ne seen fatiye sax buñ demee ci rahmaani rahimi gay numéro 2 maa ngi déglu Sénégal live for ever for rever sa kaw ca kanam ci lu baax yéen a fi ne. man Sumbulu maa ngi seetaan Sénégal live waxtaan bi foofu la Sénégal live yéen nag mbaa kar ngeen ko mbaa yéen it yéen a ngi koy kar mbaa ngeen di waxtaan bi foofu la Sénégal live kon léegi-léegi lay doon Sénégal live kon léegi-léegi lay doon